السلام عليكم ورحمة الله. أيها السادة والسيدات مشاهدين الكرام. waaw tey nag dañoo ñëw pour def ak yéen benn vidéo ci beneen anam maanaam jàkkaarloog suñu machine waxtaan ak yéen. waaw tey lañ leen indil mooy jamool muzakkar salim, mais nag ñëwaguñ ci grammaire am comme niñ defoon musanna lañ koy def. partie bi dañ ci wax lan mooy jamool muzakkar salim, nan la jamool muzakkar salim di réagir, maanaam naka lañ koy defaree, naka la ñuy defaree jamool muzakkar salim. yéen ngi dégg kon définition bi buñ leen ko doon wax mooy jamool muzakkar salim huwa ismun mufrad yadullu ala akthara min isnayn, comme ni ñu définir woon jamoo rek d'une manière générale. wante beneen définition baa ngi nii, moo tax mu ne la jamool muzakkar salim huwa moom ismun tur la, ismu la mufradun singulier, maanaam boo xam ne benn la doon tegtale, muzakkar te góor la woon, ziida ñu yokk fi axirihi ca mujjantalam ga waawun wa nuun, maanaam waaw ak nuun, aw yaa un wa nuun wala yaa ak nuun. musanna lan la ñoo yokk alif ak nuun wala yaa ak nuun, mais jamool muzakkar salim moom yaa ak nuun kasa la ñuy yokk wala ñu yokk waaw ak nuun. kon al amthila misaal yaa ngi noonu, mu ne muallimun benn jàngalekat te góor, kon muallimun ismun la te tamit mufrad la te muzakkar la, maanaam ismu la parce que ñaari tanwi yaa ngi noonu, mufrad la parce que tamit benn lay tegtale, benn jàngalekat. yéen a ngi dégg, muzakkarun góor lañ ci namm tamit. lan lañ kon buñ ko bëgg a yóbbu jamool muzakkar salim lan la ñuy def, dañuy yokk waaw ak nuun, la ñuy yokk mooy waaw ak nuun, muy jox ñi muallimuuna. gis ngeen kon bu ñu joxee muallimuuna, kon muallimuuna waaw ak nuun kasa lañ fa yokk parce que gis nañ ne lii benn lay tegtale te góor la te ismu la. kon buñ bëgg a wax ay jàngalekat yu bari dañuy wax muallimuna ay jàngalekat wala muallimiina ay jàngalekat, ñaar yëpp baax na. waaye bu si nekk comme ni ma la ko waxoon ci musanna dafa am bu si nekk kañ lañ koy utiliser, dagg nañ wax bi. kon nuun gi fii dañ koy fatxa, musanna nuun gi dañ ko daan kasra, kon mu ngi noonu toujours fatxa, maasal naa leen ko. kon muallimun muallimuna wala muallimiina, muslimun muslimuna wala muslimiina, laacibun laacibuna wala laacibiina. gis ngeen kon incha allah buñ ñëwaatee dinañ leen wax kañ lañuy wax muallimuna ak kañ ngay wax muallimiina ak kañ ngay wax muslimuna wala kañ ngay wax muslimiina. yéen a ngi dégg, innal muslimiina wal muslimaati. parfois nga dégg alquran ne in kuntum mu'miniina, waaye parfois mu ne la innamal mu'minuuna, kon parfois mu ne mu'minuuna mu'miniina. kon bi si nekk am na règle, dinañ si ñëw après lañ leen wax lépp incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah.